wa barakaatuh. mbokk jullit gannaaw bi ñu sante sunu boroom ci may gi mu ñu may ñu woor weeru koor wi ba tey di bisu korite ñoo ngi ñaan yàlla lépp luñ ci jëf sunu boroom fulal nu ko te nangul nu ko te jéggal ñu mboolem rëcc yi ñu def ci njëkk koor gi ak biir koor gi ak ginnaaw koor gi abadan. ñoo ngi julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa sunu borom yàggal ko fi lool ba naal yi mu naaral lislaam yëpp rawatina liggéey Serigne Touba bi mu yeggale ko te ñu fekke ko ànd ko ak moom. mbokk yi ñu bëggoon fàttalante ak yéen rek ci masuliyatil insaan fi fasadi zaman wa mukaafaxati te mooy lan mooy responsabilité nit ñi ci yàqu-yàqu gi nga xam ni moo ne ci kaw suuf tey daj ko kap ak yàqu-yàqu yooyu naka lañ ko mën a xeexee. borom bi tabaraka wa taala mi ngi wax surat Ruum aya 39 zahara alfasadu fi lbarri walbahri bima kasabat aydi nnaas liyudiqahum ba'da alladi amilu la'allahum yarji'un. yàlla nee na feeñ na yàqu-yàqu gi ci diggante jéeri ji ak géej gi daj ko kap te li ko sabab mooy fàgguteefu loxoy nit ñi maanaam nit ñi ñoo ko liggéey ngir nag nee na ma musal leen dara ci li ngeen doon jëf li ma ci jublu rek mooy ngeen dellu siwaat. kon mbokk yi lu mel ni xeeti mbas yi fi xew ak jafe-jafe yi nit ñi nekkee li koy sabab mooy yàqu-yàqu gi nga xam ne nit ñi ñu ngi ko dëkkee ci kaw suuf si. yàlla nag di leen musal dara ci seen jëf yooyu ndax woyefal na ngir ñu dellu siwaat. day mel ni misaalum nit ko am sa doom gis ko mu jàdd rek nga dóor ko du dóoru mbañeel waaye ak dëpp la. kon noonu la sunu borom di waxe ak jaam ñi saa boo xam ne nit ñi diw xeet dem nañ ba fettiirlu ci mooy yàlla di ko fësal ak nëbbatuñ ko amatuñ ci wenn kersa sunu borom nag dana wane ni maa ngi fi di seen borom di man la ma doon man ba tey. loolu mbokk yi mooy sabab bi nga xam ni mooy tax sunu borom di wàccee xeetu natt yoo xam ni day jaaxal waa àddina duñ ci am garab. moo tax yu mel nii bu xewee li war benn jullit bu ci nekk mooy mu jàpp ni moom moo def bàkkaar bi tax sunu borom wàcce mbas mi. bu ko defee mu wét ci roqam daal di nafar ak dundam mu xalaat diggante daaw ak ren diggante daaw jéeg ak daaw ana nan laa fi mel ci sama diggante sama borom ci jaamu yàlla yi nga xam ni moo tax yàlla bind ma waaye ana nan laa fi mel ci sama diggante nit ñi ndax sama xol set na ci nit ñi. su fekkee xolam dafa lëndam ci ay mbañeel wala ay een yoo xam ne da koo am ci nit ñi la war jëmm jooju mooy mu sellal setal bakkanam boobu. li war jëmm ju nekk mooy mu def muraajaatu tafasil ayaati te mooy mu teqale ak dundam ci nafar ci lu gën a jige sax mu ni man tey jii naka laa yendoo ci suba ba léegi ndax li ma yàlla sant maa ngi koy matale di jaamu yàlla gi tax sunu waram sàkk ma ndax li yàlla sant ma sàmm ko ci àq sama digganteeg nit ñi maa ngi koy matale wala déet. loolu mbokk yi moo war a nekk taxawaayu benn jullit bu ci nekk. fa in wajadaha maliatan bi dunubi wal maasi mada ala tariqati tawba. nit ku xool sa bopp gis ni yow kat am nga ay manquement di ay njuumte yu bari yoo def nga daal di wéy ci lu gaaw dem ci yoonu tuub rawat na ci waxtu wéet yi waaye nga boole ko ak tudd sunu borom subhanahu wa taala bu bari. mbokk yi juróom-ñaar a ngi ni yoo xam ne day melal responsabilité bi nga xam ni nit ñi am nañ ko ci yàqu-yàqu gi ci diggante jéeri ji ak géej gi. al awal baril bàkkaar ak woyefal ko. nit ñi ñu bari ci jamono tey bari nañ lu ñuy xuus ci bàkkaar lool ñime ko waaye sax buñ ko defee ba noppi du leen yëngal day mel ni sax amaana ñu damoo ko. te mbokk yi ab jullit boo xam ni gëm na yàlla gëm ni bis dana dee dajeek borom bi bu amee njuumte ba rëcc ci def bàkkaar la mu war a njëkk a def mooy rëccu daal di am tiitaange yëg ni dugg na ci tool boo xam ne sunu borom da ko koo tere. waaye bi njëkk ci liy melal yàq gi nit ñi yàq ci kaw suuf mooy baril def bàkkaar ak woyefal ko. asaani ñaareel ba mooy fësal gu ñuy fësal ak mooy ak feeñal gu ñuy feeñal ay ñaawteef tey. mbokk yi ñaata nit ñooy def jëf ji nga xam ne mooy jëfu xaw mu luut ci kaw suuf mooy mbirum góor ak góor yemuñu ci yamala ko ci seen biir waaye dañ koy jéem a fësal. ñaata yoon ngay dégg ñu ni dem nañ réew sàngam ña ngi koy imposé njiit ya ngir dañ ko daganal. ñaata yoon ngay dégg mbirum jigéen ak jigéen ñaata yoon ngay dégg
nit kuy damoo doom joo xam ne judduwut ci yoon, ñaata ngay dégg nit kuy damoo nu mu def ba nax nit. kon fësal mooy yooyu ak feeñal ñaawteef yooyu, ñaata nit nga gis ci ñoo xam ni seen ndono maanaam la ñu donn moo nekkoon ñañu donn ñoo nekkoon ñu xeexal lislaam ba seeni dàll des ca, tey bu ñuy feeñal ab caaxaankat képp la ñuy sawar di wane. yooyu mbokk yi dafa bokk ci liy melal yàqu-yàqu gi ne ci diggante suuf si ak jéeri ji. asalis mooy tooñ jaam ñi ak salfaañi seen a yàq. mbokk yi jaam ñi ñi néew doole surtout ci jamono ji ku xam ne tumuranke nañ lool, ndax seeni alal ma nga ca ña leen ëpp doole ñu ànd ko seeni xarit ak seeni mbokk di ko dundee, nga xam ne day àgg ci dem ba àgg ci du am lu mu lekk sax. loolu mbokk yi bokk na ci liy melal yàq gi na ci kaw suuf ak di salfaañi àq nit ñi. ñaata nit ñoo fi liggéey ba weer dee duñu leen fay, ñaata nit ñoo fi liggéey ba fay jot leen ñu teg leen pexe, amaana sax boo xamee ñu mujj ji ca kaso ba. arabi mooy gàccaal jullit ñi ak xeeb leen ak ndokk leen. mbokk yi jullit ñi li yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngal leen ci bennoo mooy kenn ku ci nekk la nga yéene sa mbokk sa bopp da nga ko yéene sa mbokkum jullit. tey nag day mel ni jullit moom gàccaal jullit ni moroomam moom day mel ni doy na ko ndam. tey day mel ni jullit xeeb jullit ni mbokkam day mel ni doy na ko ndam. ña ngay ëppalante ca kër yu rafet, ca col gu rafet, ba ca sax ca soxna yi leen yàlla dénk. mbokk yooyu ay melokaan yu suufe la yoo xam ne day wane misaalum nit ñi nga xam ni am nañ ko ci kaw suuf. yonent yàlla Nuux alayhi salaam am na bis boo xam ni dafay dox ba romb jenn jigéen ju màggat juy jooy mett. mu laaj ko ni ko sa jooy mett na lu ko waral, mu ni ko dama am sama sët boo xam ni dafa demee ak ndaw rek ma koy jooy. mu laaj ko mu ni ko dund na daal 3 téeméer ci ay at, loolu daal daa gàtt moo tax ma koy jooyal. mu ni ko ndax du war a baaxe xibaar ci xeet woo xam ne daa ñëw suñu gannaaw, ñoom de ñu gën a gudd fan ca ñoom juróom-benn fukki at juróom-ñett fukki at jëm téeméer at la ñu am. soxna si ni ko waaw xeet woowu de xanaa ñoom duñu tabax ci kaw suuf, man de bu ma ko fekkoon damay sax ci suufu garab rek ba dee fekk ma ko. mu ni ko xeet woowu ñoo ñu gën a mën a ëppalante ci ay tabax, gan ñoo mën a ëppalante ci ak col. loola ba ma ngi koy junj suñu xeet yu mbokk yi. juróomeel ba ci yi nga xam ne mooy melal responsabilité gi nit ñi am ci yàqu-yàqu gi ci kaw suuf mooy dëng gi ñuy dëng ñaari way jur tey ak dog gi ñuy dog ak bokk. mbokk yi suñu borom dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci alquran jaamuloo ma la ku dul yàlla, waaye nag na nga rafetal sa diggante sa ñaari way jur. ni ko doon de kenn ci ñoom dafa dem ba mage wala ñoom ñaar ñëpp sax bu mu tax nga di leen wan ni nii laa toll ba di leen tontu lu ñagas. bu ñu waxee yow na nga tontu bu rafet. jamono tey nag day mel ni ndaw yi tey li ñuy góorgóorloo mooy béccéngal ak xeeb ak wane ci seen kanam yi way jur. loolu mbokk yi bokk na ci liy melal yàqute gi ne ci kaw suuf. dog gi ñu dog ak bokk nag nga xam ne ku yàlla dénk wërsëg ci jamono tey da ngay dem jéem a wuti beneen famille bu bees, mbaa nga xeeb saw askan jàpp ni da nga leen a gën moo tax yàlla dénk la li mu leen dénk. mbokk yi ay jikko la yoo xam ni bokk na ci liy melal yàqute gi ne ci kaw suuf di sabab suñu borom di wàcce xeetu mbas mu mel nii. juróom-benneel ba mooy jàng gi nit ñi jàng tey di jàppale way tooñkat yi ak dimbale way yàq yi. gis nga mbokk yi Sëñ Tuubaa mi ngi wax ne radiyallahu anhu képp koo xam ne yaa ngi fekk ku jàng ci kaw nit jël seen alal jël seeni am-am di tooñ aw askan not leen nga dem dimbali ko ca loola ànd ak moom, nee na bu dee loola tedd nga la joo bokk ak moom fii ci àdduna, bu dee ñëwee di ngeen bokk seen torox tànge ja. Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu mi ngi doon moytulu te jëlee ko ci alquran mooy dimbali ko yàq. sunu borom nee na yàqkat yi de seen dëkkuwaay mooy safara. mbokk yi ki nga xam ni wax nañ ni moo gën a rëy bàkkaar ci kaw suuf di Ramesses II te mooy Firawna, moom de bokk na ci bàkkaar bi ko yàlla di melal dafa wax ne min Firawna innahu kaana aaliyan min al musrifin. Firawna dafa kawe woon lool ci wàllu yàq gi nag bari na ci kaw jamono ji lool. juróom-ñaareel mbokk yi te mooy bi mujj ci melal yàqute dina ci kaw suuf lan moo ci responsabilité nit ñi mooy lekk lu araam ak def ay pexe ci yu araam yi. mbokk yi ñaata nit ñooy xëy sol seen dàll suba ba ngoon jot nu ñu def ba am rek la ñuy def waaye teguñu ko ci wenn yoon. kuñ mën a nax la, kuñ mën a sàcc la, kuñ mën a jël sa bakkan kuñ mën a tuur sa deret kuñ mën a bett jël sa yëf doo ko yëg. te mbokk yii di ay mbir yoo xam ne mbir yu araam la. suñu borom nee na ci alquran bépp biir boo xam ni dañ ko feesale ak lu daganut biir boobu de sawara moo ca gën a yay, rawat na bu fekkee dangaa jël yow ñàkku jirim. mbokk yi ñu gën a bari ci
sunu jamono tey dañoo gàttañ lu lool mooy dañoo néewal ci xeeti jaamu yàlla yi tax sunu borom bind jaam ñi sunu borom bindul nit ak jinne lu dul ñu jaamu ko waaye da ngay gis ku xëy takki dàllam suba ba jant soo du julli wenn waxtu da ngay gis ku ne ci kër di mu kàllaf dara waru ko maanaam wéradiwut dara jotu ko bu weer koor ñëwee benn fan du ko ci woor ba nag wëlbati ko di ko damoo ak di tuddoo ay tur da nga ci gis koo xam ni mbokk yi sunu borom dana ko dénk wërsëg wu mu mën a demee màkka topp bakkan tax du ca dem màkka du génn asaka du ca sarxe mbokk yi nit ñi nii nga xam ne ni lañu gàttañ loo bokk na ci lii sabab sunu borom di wàcce balaa yi bokk na ci li nga xam ne mooy wane responsabilité ci yàqu-yàqu gi nit ñi am ci diggante jéeri jéeg géej gi mooy tarxis gu bare gi nit ñi tarxis ci wàllu wax ak jëf ubbil télévision yi bi koor gi tàmbalee ba léegi da ngay gis xale bu ndaw boo xam ne fekk na koo xam ne sax waxuma tarixa la jiite waaye mësa bu lam mu la jiite mu mën a jël kàddu yu ñagas di ko dendalee amaana sax mu nur ay saaga mu mel ni daal léegi ñi nga xam ne ñoo liggéeyal yàlla ci wàllu diine day mel ni léegi dañ leen a bëgg a takkal ay jàjj sotti leen ay saafara bàkkal leen ay junjung di kenn ku ne di yëkkati sa nit ni di ëppalante ci yooyu te moo ne mbokk yi amaana yow ma koy nettali ak di waxi xar baax xam di ko damoo ba mu jaral la noonu nit ñi yow amaana julliwoo tisbaar julliwoo tàkkusaan jàngoo benn ayu alxuraan ba nga xëy suba ba léegi kon nag loolu yu mat a seet la kon tarxis gi nga xam nit ñi dañ koy tarxis léegi ci wàllu wax ak jëf loolu bokk na ci mbokk yi liy wane melokaan yi nga xam ni mooy wane responsabilité yàqu-yàqu nit ñi ci kaw suuf bokk na ca beneen alqaidina fi subuhaat wa shahawaat te mooy xuus gi nga xam ne nit ñi ñime nañ ko ci xuus ci ay bànneex rawat na ay lënt yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam li dagan leer na naññi li araam leer na naññi li nekk ci diggante luñ naan dagan na ak araam na rek mooy lu lënt nee na lu lënt képp koo xam ne fegu nga ci moytandi ko setal nga sa diine setal sa der képp koo xam ne nag tàbbi nga ci lu lënt tàbbi nga ci lu araam nit yi tey mbokk yi seetal seen diggante lu lënt nga xam ne lu ñu xamul dara rek daa mel ni ci la ñu gën a sawar waaye la ñu xam dara dañ koy teg fële bokk na ci li ñu wane melokaanu nit ñi mooy topp gu ñu topp bànneex Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu bi am mag mu ñëw ci moom di sàkku dénkaan daf ni ko ndax bokkal nga bopp suratul munafiquun ida jaaka al munafiquuna xaalu nashhadu mu ne ko ñeent yaa ngi noonu noonu gi mooy annas di bakkan siin gi mooy asheytaane ha gi mooy alhawa di bànneex deel gi mooy dunyaa kon bakkan seytaane ak bànneex ak dunyaa mbokk yi bakkan seytaane bànneex ak dunyaa ñooy ñeenti noon yi nga xam ne ñoo war doomu aadama ku leen fetal rek daane nga noon yu bon ya te boo xoolee nitu tey day mel ni ñeenti noon yi moom tënk nañ leen yeew ba nga xam ne bu weeru koor ñëwee jëng nañu seytaane ak njabootam seytaane de loolu du ko mett ndax bu ñu waree rek balaa jant bee so lim pertal ci weer wi lépp mu fas yéene récupéré waat mu mel ni ñun daal li ñu yàlla tere ci biir weeru koor bi ci weeru koor bi rek la ko yamale wax lu bon ni ko yàlla teree ci weeru koor ni la ko teree ci fukki weer ak benn yi ci des yépp ak maandoog fonk yokk jaamu yàlla ak julleeg yii ñu doon def ci biir weeru koor yépp mbokk yi nekkul ni ci weeru koor képp la dagan Sénégal nag day mel ni moom jaamu yàlla moom weeru koor képp lay xew da ngay gis koo xam ne day wut mbub moo xam ni bu weeru koor ñëwee da koy sol ba weeru koor bi jeex mu summi ko delluwaat ci solkatu muraaj bu raflew gi ci jigéen ñi ak ci góor ñi mbokk yi loolu erreur la boo xam ne day wane yàqu-yàqu gi nga xam ni nee na ci kaw suuf te responsabilité nit ñi mi ngi ci mbokk yi nit dafa war a xam ni surtout jullit dafa am juróom yu ko wër yoo xam ni dañ koo digal mu tàbbi ci ñett ya benn ba ñu ne ko bu ko jige ndax dafa jige bu araam bi ci des ñu ne ko dafa araam tifaaxam te mooy farata di sunna di lu ñu sopp yii dañ ñu ko tàbbi ca digal nañ ko waaye lu ñu sib dafa jige lu araam mooy ñeenteel ba moo tax ñu ne ko na nga ko wattandiku ndax boo ko wattandikuwul rek da ngay tàbbi ci lu araam ñun nag tey xeeb nañu lu ñu sib waaye ca la araam la ñuy dem ni ca nekk ca di ca lax-laxi ne ca subaa ngoon guddeeg bëccëg mbokk yi loolu dafay wane melokaan yu nga xam ni yàqu-yàqu am na koy xaw su mbokk yi jikko yu mel ni ak yi ma tudd kon xam nañ ni ñaaw na kon léegi naka lañ koy xeexe mooy tuub dellu ci yàlla subhanahu wa taala tuub nag mbokk yi dafa am ay sart bu jaagee na da ngay def lu la neex ci bàkkaar rey nit da ngay jël alalu nit da ngay def xeeti mooy yàlla def ci bàkkaar yu mag yépp ni astaghfirullah rek mu jeex déedéet tuub dafa am ay sart dañ koy jàng xam ko bu dee jàmm bi di dox digganteem ak sunu borom ñett sart lay respecté bu bëggee tuub an nadaamatu wan niyatu wa tarkul xisyan
xamay war naa rëccu bàkkaar ba mu defoon war na koo rëccu ba mel ni ku tegoon tànkam ci xalu sawara li fekk mi ngi xam ne xal la du ko ci tegaat. ñaareel bi mooy war naa yéeneen dootu ko dellu war naa yéeneen dootu ko def waaye def bàkkaar ni astaghfirullah ngoon nga defaat ko suba nga ne defaat ko déedéet loolu. wala sax ñun bala ñuy def bàkkaar sax dañuy tuub dañ naan astaghfirullah yàlla na ma yàlla baal de waaye nangam la nga naan yàlla na ma yàlla baal kay lañ cee teg xam nga ni jubut. ñetteel ba ci nit ko war a respecté bu bëggee tuub ci diggam ak boroomam mooy mu bàyyi mooy gam nekkoon waaye mbokk yi nekkoon ci ay caaxaan ba sa xel dellu si nga tuub tam wóor la ni bu subaa wala ginnaaw suba fas nga ci yéene delluwaat loolu du tuub mbokk yi. li nit ki war a respecté ci diggam ak nit ni moom bu bëggee tuub mooy raddul mazalim na delloo tooñaange la ka nga jëloon alalam delloo ko ka nga waxaloon lu bon demal ca moom la nga defoon ci ay xeeti mooy yëpp jëme ko ci nit ñi tooñ leen nangam yooyu da nga koy delloo waaye doo toog rek ni tuub naa déedéet. suñu borom mi ngi wax surtout Nisaa aya 30 in tajtanibu kabaa'ira maa tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'aatikum nee na bu ngeen wattandikoo defu leen bàkkaar yu mag yi man yàlla danaa far seen ay ñaawteef kon bàkkaar yu mag yi ñàkk koo def mooy tax suñu borom baal la ci astaghfirullah. bàkkaar yu mag yi nag mbokk yi ñaar fukk la ci ab lim boo doon lim bàkkaar yu mag yi ñaar fukk la ñaar fukk yooyu fukk yi ak juróom-benn cër yi dañ koo séddoo ci seen biir ñeent yi nag cër yëpp ñoo commencé di ko defandoo nii la séddali ko xol mi ngi jagoo ci bàkkaar yu mag yi ñeent mooy naw jëf mooy rëy ak soxar ak ngistal ñeent yi mbokk yi xol moo ko jagoo. ñaata nit ñooy jëf joo xam ne guddi bu ñu xëyee bala ñoo am jàmm dañ koo nekk di man kat biir julli naa benn rakkari jàng naa benn isib loolu mooy naw jëf wala mooy ngistal. rëy ak soxar moom moo tax jamono ji nit ñi kenn ku ci nekk jàpp nga ne moom yaa gën nit ñi moom waaw man xeet sàngam laa bokk maa la gën a kawe te loolu mbokk yi bokk na ci li yàlla melaloon Firawna moom ma la waxoon dafa ne fastaxaffa qawmuhu fa ataahuhu dafa doon doy dal aw nitam naan leen yéen de yeyoowu leen baax yeyoowu leen sax am ay garaat ak i daraja ngir bëggoon ñu topp ko rek mbokk yi bokk na ci li nga xam ni loxo moom la jagoo ci bakkaar yu mag yi mooy rey nit ak sàcc moo tax sariya wax ni ku sàcc nañu dagg ñaari loxoom. bokk na ci yi nga xam ni moom la gémmeñ nag di cër bi ëpp dansé ci mboolem cër yi jagoo ci bakkaar yu mag yi mooy juróom-ñett ci ay bakkaar mooy jëw làmmeñ mooy rambaaj làmmeñ mooy lekk riba mooy lekk alal jirim mooy naan sàngara mooy giñ ay nar mooy seede ak neen mooy xas jullit ñi. yonent bi ne woon na Muaaz ibnu Jabal nit ñu bari ñu ngi dugg biir sawara di ci këpp seen paxi bakkan te dara yóbbuwu leen ko du leen seen aw làmmeñ ñaar mbokk yi ñooy xëy tey daas seen aw làmmeñ di wax ci nit ñi lu ñu xam ak lu ñu xamul mu mel ni yàlla daal day mel ni amatul kàttanu dogal boo nekkoon fii ci koñ bi xëy rek suñu waram may la ab étage wala terrasse rek wala oto bu rafet rek ñu tuumal la moom de dam farabras wala def nangam te duñ la xamal dara mel ni yàlla ma daan may dafay jóg. mbokk yi boobu ak yu ko nuru ci nit ñi teg ci tuuma dafa bari lool ba nga xam ne saa bu yàlla xëyee de dogal ci yow ab dogal rek maanaam ñu tàmbali nag dina teg tuuma yoo xam ni xamoo fu mu bàyyi ko te mbokk yi loolu lu mat a moytu la. mbokk yi pëy jagoo na ci bàkkaar yu mag yi ñaar te mooy njaalo diggante góor ak jigéen ak diggante jigéen ak jigéen njaalo moom day mel ni léegi mbir mu dagal la ci Sénégal day mel ni xew nit ku judduwut ci yoon sax mooy gën a xumb ka nga xam ne dañu ko takk ci farata ak sunna imaam ba xutba can nga teew seedee teew mbokk yooyu yu mat di moytu la. ñeent yi nga xam ne nag cër yépp ñoo ko maase bokk di ko defandoo xuququl walidayni alfiraaru fil arbi ifsaadu maalil muslim tarku salaat te mooy dog ñaari way jur wala daw ci xare wala yàq alali jullit ñi wala bàyyi julli mbokk yi yii mooy bàkkaar yu mag yi nga xam ni bu ko nit ki defee faaw mu respecté sart tuub yi ngir suñu borom mën ko jéggal du doy istighfar rek. yàlla nag ku yaatu la mi ngi wax ci hadisul qudsi ni yabna aadama innaka ma daawtani wa rajawtani ghafartu laka ala ma kaana minka wala ubali yow doomu aadama bi li feeg yaa ngi may ñaan man yàlla yow doomu aadama bi li feeg yaa ngi may yaakaar man yàlla danaa la jéggal mboolem li nga defoon ci bàkkaar te duma ci faale dara wala ubali la wax duma ci faale dara. kon mbokk yi jàmbi bu juumee sañ naa tuubal yàlla woote waat ni yabda aadama law balagta zunubaka anaana sama summa astaghfartani ghafartu laka yow doomu aadama bi bu fekkoon ne nit li nga ci bàkkaar lu toll ni fépp suuf yi ci man soo ma jéggaloo rek ma jéggal la lu toll niiri asamaan yi soo ko indiwoon ci man ci bàkkaar soo ma jéggaloo ma jéggal la. yàlla woote waat ni yem na aadama innaka law atatani bi ghurabil ardi xataaya
summa laqiitanii laa nushrika bi shay'an la ataytuka bi qurabiha maghfira. Tirmisi moo net li hadis bii nee na yow doomu aadama bi soo ma indiloon lu toll ni fépp suuf yi wala niir asamaan ci mooy te bokkaale bokku ci boo ma ñaanee njéggal ma indi la lu ëpp niir asamaan yi ëpp fépp suuf yi jéggal la. kon sunu borom kay yaatu na te woote na ubbi na buntu tuub. mbokk yi sunu borom mi ngi net li Ramesses II mi ma doon tudd sama Firawna bi nga xam ne yàlla yabal na Moussa mi bokk banu Israil mu woo am Misra ci diine mu woo ko diir mu rëy rëylu yàlla yónnee na ko juróomi natt yoo xam ne sunu borom da koy yónnee bi ba mu soow ko mu yónnee ko ba ca des. boo demee yàlla ngi jàngale loolu ci surtout Araf ay 132 fa arsalna alayhim tuufaana wal jaraada wal xumala wa dafaadiha wa damma ayatin mufassalaat fastakbaru wa kaanu xawman mujrimin. yàlla nee na daanaa yónnee waa Misra di ñooñu Firawna mbas di feebar boo xam ne day wàllee kenn du ko mën a faj léeg-léeg mu tegi fan yoo xam ni seen dëkkandoo yi banu Israël nga xam ne ñoo bokkooni dëkk sosaloo ay néeg mbas ma bu ñëwee ca ñoom képp la yem. yàlla nee na ma toog ba mu soob ma yónnee leen ay soccet yoo xam ne ñam wu ñu teg ñu dugg ca seen lal ya di dugg ca seen biir mbubb ya ba mu soob ma indiwaat beneen natt bu tudd teeñ mooy alxumala ma indi teeñ yoo xam ne day nekk seen yaram di leen màtt di dugg ca seen i ñam ba mu soob ma man yàlla ma indi ak dafaadi te mooy mbott nattoo leen ay mbott yoo xam ne dañuy tëdd seen kaw lal yi dugg seen armoire yi dugg seen lekk yi. mbokk yi sunu borom ku mat a ragal la yàlla ku mën a jëfandikoo coobareem ci jaamam la heure bu ko soobee. yàlla nee na ma toog ba yàgg la ca gën a yéeme mooy ma nattoo leen deret yoo xam ne rëbb na bu ñu ubbi mu def deret nga xam ne dañuy seen dëkkandoo yi di banu Israël ñoo bokk yu dëkk sësooy néeg dañ ci gis ku bokk ci waa Misra dugg ci mbokkum banu Israël rek ñaan ndox ñu xelil ko ndox ci saasi rek mu soppali ko deret. mbokk yi lii la leen ko jural mooy ñàkk a topp yàlla subhanahu wa taala mooy kañ doon def ci seen jamono nag mooy ga mi ngi fii ba léegi. kon da ngay wax ni bëgg gu yàlla bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax mu woyofal xeeti feebar yi mu ñu teg kon nag maanaam woyofal soññee la ngir dëpp buñ dëpp nag yàlla na fi yam waaye sunu borom mën naa jëfandikoo coobareem ci jaam bu ko soobee te loolu kenn mën a dox diggante ak yàlla bu ko nam lay def. yàlla ne lii lépp nag dafa nekkoon ayatin mufassalaat fastakbaru wa kaanu qawman mujrimin mooy ay kiintaan yu teqalikoo waaye ba ma leen ko yónnee teewul dañoo rëy rëylu bokk ca tooñkat ya. mbokk yi sunu borom mi ngi wax ci alquran suratu Nuh aya 9 di nekk li wax yonent yàlla Nuh alayhi salaam jam na aw nitam te mooy da leen doon soññ ci tuub. yàlla nee na ki tuub maa ngi koy may juróom ci tuubam googu mooy yursil sama aleykum midraara ki tuub danaa yabal asamaan yónni asamaan mu tawal ko. kon mbokk yi ñàkk taw gi ñuy wax ak yépp bari bàkkaar képp moo ñu ko teg ba teg yàlla ne wayum dintukum bi amwaalin wa baniin danaa leen tëbb ay alal jox leen doom. kon mbokk yi ndake ne ñàkk gu baree bari nit ki di ko defee ndake ne laxasoo ay bàkkaar mën na koo sabab ndax sunu borom tudd na ko fii ba ci ñàkk njaboot. yàlla ne way ja'al lakum jannaat way ja'al lakum anhaara. kon mbokk yi ku tuub sunu borom dana ko defal aljana yàlla dana ko beral ca dex teraanga ya nga xam ne ma ngi koy teeral jaam ya nga xam ne dañu ko fonk. kon mbokk yi li wér te wóor mooy natt bi ak ya ko jiitu ak yay ñëw kanamam ndax feek mbon gi jógu fi yàlla di fi nekk natt yi du fi jóg. natt yi nag li mën a dox suñu diggante ak moom du lenn lu mooy tuub dellu ci borom tabaaraka wa taala te xam ne sunu borom am na kàttanu jëfandikoo ci jaam ñi nu ko soobee. yàlla nag ñun jullit dañu am pas-pas bu ñu am suñu diggante sunu borom mooy lu nu dal nañ gëm ni ca yàlla bàyyi ko waaye ñu fagaru. ab jullit daa war a gëm ni fekk defut sabab yi tax sunu borom teggil ko nattu yàlla du teggi nattu yooyu ci moom. sabab yi nag mooy tuub ak ñaan ak dellu ci yàlla. yàlla bu la namee teg tawat mbokk yi boo sangoo woon saabu ci réew mi yépp doo wér. sel yi fi nekk yépp boo ko diwoo woon takk masque yi ci réew mi yépp te dindiwoo setaloo sa xol bii ci mooy teeg bokkaale jaamu yàlla yi fi nekk sunu borom mën naa teg tawat ju gën a metti jooju. kon loolu nañ koy bàyyi xel ab jullit noonu lay gëmmee. yàlla nañu yàlla defal tawat ji jóge fi ak jàmm yàlla may ñu teew ko at yu bari te mboolem lu ñu ci jaamu yàlla ci weeru koor bi yàlla na yóbbaale tawat ju metti ji nga xam ne moo jaaxal àddina bi yépp. yàlla na yóbbaale ndawi jamono ñàkk teggin gi nga xam ne am nañ ko ci ñi jiite woon diine démb ak tey. yàlla na yóbbaale ñàkk kersa gi nga xam ne suñu jigéen ñi tey ak suñuy waxambaane tey làmboo nañu ko.
yàlla na yóbbaale ñàkk xam gi nga xam ne ñenn ci suñu magi tey ak suñu ndawi tey ñàkk nañ koo xam naka lañ war a xamee yàlla njëkk ñu koy jàmm. ñi ngi jéggalu bu baax xam naa toogaay bi xaw na yàgg ñi ngi ziar kilifa yi teew ci jotaay bi yëpp bu ñu tuddee suñu Seexuna Mbàkke rek bu yóbbaale mboolem kilifa yëpp ak ñi fi teew ñëpp yàlla nañ ko teew at yu bari ja'alana allahu mimman yastami'una al-qawla fa yattabi'una ahsanahu. sëñ Basiru jërëjëf ñu ngi leen di jaajëfal nag bu baax gis nañ seen taxawaay ci bëgg lu baax ak Pastef bi nga xam ne yéen a ngi koy def kon ñu ngi jaarale cantu koñ bépp ak mbokk yi dëkkandoo yëpp ci sëñ Basiru mi mu jottali ñu ko mboolem mbokk yëpp di jaajëfal baax sëñ Mourou Mbacke sunu rakk ji ñu àndal ak mboolem mbokk yi ñu fi teewal yëpp wa kullu aamin wa antum bi xayr wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.